bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné amiin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci ni ñu xormaale téere bi yàlla bile ñi continuer xormaale ko ñooñi téere bile di ñooñi yàlla ñile ma doree leen la lool ko ca yonantu ya ak gaayu bon yi leen songoon ak fuñ mujj ca Adama ak Iblis yonantu yàlla Noox ak gaayam yu bon ya Daawud ak Jaaluuta Iisa ak buxtu Nasar ba ci suñ gaayu baax yi yonantu bi ak Abu Lahab ak Abu Jahlin ak Walid ibnu Mughira waxoon naa la ko ba ci Saad ibnu Abi Waqaas waxoon naa la ko ba ci Ibnu Abbas ak la ko gaa yi daan wax ne dafay firi alquran ci lu duhut xam-xam waaye waxoon naa la ko dëxaloon la ko ba ci Abi Hanifa mi nga xam ne moom mag ci borom ngir yi nekk ab taabi'iyu nga xam ne dañ koo dóor ba mujj tëj ko ba mujj sax ci kaso la dee moo tax yow boo nekkatee ci kaso ñi tëj la nga dee fa bu ko def muy gàcca Abu Hanifa taabi'iyu la gisul yonantu bi waaye gis na ko gis yonantu bi dañ koo jël tëj ko ci kaso ci dëgg ba mujj dee ngir ak lor rek ku koy yéege di xéese ña ko def imaamu Malik mile dóor nañ ko lor ko ba ñaar fukki at ak juróom loraange gi dal na ko ba mënta dem juma mënta julli gi julleeg mbooloo te lépp ay noona ko yóbboo ci def ko lu bon imaamu Shafii yu mile waa Iraq ak Misra jël nañ ko di ko lor di ko wax ju bon ba ñu mujj rambaaje ko ak xalifa ba Haruna Rashid mujj génne ko Hijaas yóbbu ko Iraq te dara teguwut ci yoon lépp bakkan rek imaam Ahmad ibnu Hanbal mu baax ma tëj nañ ko kaso dóor nañ ko lor nañ ko lu bon lu nekk ñu teg ko ca deram ba mu nekk ca ba dee imaamu Buxaari yu mile indi ñu téereem bu wér pile génnee nañ ko dëkkam ba di Buxaara yóbbu ko xarta nag dëkk booba toxal nit ñi nga xam ne tabaarakallaahu jage woon nañ ko wax ci moom wax ju bon jëf ci moom jëf ju bon ku mel ni tey tabaarakallaahu Abi Yasid al-Bustami yu mu baax moomu gis nga ko moom ci boppam toxal nañ ko mu mujj juróom-ñaari yoon mu bàyyee ko dëkkam di fa ñëwaat toxal ko jëleen ko fa muy Bustaam bañ jàppee ne dafa weddi maanaam ba ko Xuseyn ibnu Isa weddee nga xam ne moo doon ilimaanu gox booba doon jàngalekat ba ci xam-xamu zahir ñi génnee ko dellu sihaat sut fa lu dul gannaaw dee ak Xuseynu moomu ci la door a ñib sihaat Bustaam nga xam ne mooy dëkkuwaayam ba mu ñëwee nañu door ko màggal di barkeelu ci moom fekk tardé nañu loolu moo dal Abi Yasid Bustami yu mu baax moomu nga xam ne nitam ña dañ ko doon weddi di def ci moom lu bon lu nekk Zinnunul Misri yu mu baax moomu waxoon naa la histoire am mu baax nga xam ne tey jàpp nañ ko ca Misra génnee ko fa yóbbu ko Bagdad gax ay loxoom wax ci moom wax ju bon ba ne moom sindiix la ab kàccoor la xamul ci kaw suuf ku mel ni moom nit ña
di ko def ju bon seedeel ko ak kéeféer mu mujj di wax ne allahumma in kaanu kaathibiin fa agriqhum yow yàlla su fekkee ne man ñoom dañuy wax ala kulli haal dañuy fen yàlla nga labal leen wëlbati maanaam ak wërsëg ci seen kaw waaye tamit nit ñi tamit xool nañ leen alkande dal ca nitam ñooñe mu ñaanoon yàlla jëlal maanaam sax dumnu abdillahi at-Tastariyu nit ku baax kooku génne nañ ko dëkkam ba yóbbu ko basrata askane ci moom yu bon kéeféer loo ko ànd ak màggam ga ak teddam ga ca la nekk ba dee ku mel ni abi saïd al gharaz kooku timit sànni nañ ko ay jëf yu bon borom xam-xam ya wax ne xéeféer la wax ju bon ci moom te la nekk ba génn àdduna maanaam ñi seedeel imaamu Junayd mi ngeen xam ne xéeféer la moo tax kon kéeféeral suñ mag ñii di leen wax ju bon du lu bees ci réseaux sociaux yi de xoolal ma gaa yu baax yi yëpp seeni nit seedeel nañ ay xéeféer lañ ñi jël Junayd yu mu baax moomu tabaarakallaahu seede ne xéeféer la ba mu waxee ci tawxiid wax joo xam ne kenn mësu koo dégg ñu jël jëf ju bon jëmee ko ca moom lu ne ñuy wax ko naka noonu bokkoon na ci ñaka gënoon a maanaam wa kaana min asdil munkirina alayhi ñu bokkoon na ki ñaka gënoon a mën a weddi ak di weddi róoy mi weddi Aliyu Samnuun ak di weddi maanaam ibnu Ata ak masaayiqi iraqiya ñi leen dàqoon a weddi moo doon ibnu Daniyal nga xam ne nekkoon na di gotti seen daraja di wax ju bon jëmee ko ca ñoom noonu nga fekk tamit imam Muhammad ibnu Fadl al-Balxiyu nit ku baax kooku ñu jàll bi ko génnee ko dëkkam ba Balqa ànd ak nekk ci moom ci xam-xam ak ni mu géejoo ci affaire yi hadis wax ci moom ne dafay indi ay hadis yu wéru dafay jël di wax ay taawil yu kenn xamut ba bëgg nit ña suuxlu ko naka noonu bañ ko bëggee génnee dafa ne duma génn lu dul ñu jël sama doq gi def ci buum pandarma ñu def buum di ko rombale ci marché yi di ko yuuxoo wax ju bon ju ne ñu def ko ca moom naka noonu génnee woon nañ Hakim ak Tirmisi yu jëmee ko Balqa ngir ci sababu ñaari téere yoo xam ne dafa ko taarifoon ñu xiisal jëm wax ju bon jëmee ko ca moom ne ko yow dangaa gënal waliyu yàlla yi ci yonantu yi anta faddaltal awliya alal anbiya yi jël téeréem ya boole ko sànni ko ci géej gi benn jën a mujj wann téere booba téere yooya ay xat gannaaw si gi mu yàbbi ko ni jëlaat téere di ko jariñoo te dara yàqu wala karaam mënu koo paase téere bu ay jën wann mu xam ci biiram ba ay xat yàbbi ko ñu jëlaat téere ya nam meloon mu melaat ko ñu koy jariñoo xam ne perte nañ loolu mënu koo paase Abu Usmaan al Maghribi yu naka noonu génne nañ ko Makka ànd ak ni mu mënoon a farloo ci jaamu yàlla jël wax ju bon jëmee ko dóor yoo xam ne dafa mujj màndargaw ci yaramam wa xéegal ko ci wërale ko ak jëleem wër ko ak ci Baxdaad ci la nekk ba mujj dee imaam Sabali yu mi ngeen xam mu baax mooma seedeel nañ ko ne xéeféer la kon taxaw di ñaan kuy wax nga ne xéeféer la du lu bees de gaa yooya defoon jëf ju bon jile ñoom meññ ñi fi nekk rek di ayibal mag bi ànd ak Sabali yu moomu nga xam ne xam-xamam ni mu matee ni mu mënee jaamu yàlla ni mu toppee sunna ñu topp ko jël wax ju bon jëmee ko ca moom diir bu yàgg naka noonu rey nañ Xuseynu al-Hallaaj gaa yi yàlla ku mag ngir ak sama baat bu mu wax rek te dégguñu ko te maa fi jubbati ilallah ñu dëggee ca noona baray ko ibnu Xalkaan naka noonu tamit wax ca moom la mu wax ñu tuddee Hallaaj ne moom dafay wootewu yu kenn xamut ak la ca xaju yooyu yëpp ñu mujj def ko kon nag gis nga ko gaay yàlla yu baax yi démb fii lañ jaar kon nag gaay yàllaay tay
mënuñoo mucc ci li xew gis nga ko xaadi ba dafa mujj àtteewoo ci xalaaj di ko kéeféerloo waral wasiir ba mu taxawu gaa yëpp ñu mujj di ko dóor nañ ko lu ëpp junne yar waaye yëgul sax wonkuwul deful dara ñu mujj am na ci koo xam ne da nga mujj dagg loxo ya ak tànk ya pàndara ko sotti ko ci safara dara taxut mu yëg ca dara ma ngay rek di wax waxam juróoy janaan allah inna ruuxa qad tafalat shawqan ilayka walakinni maanaam umanniha wa nasratan minka yaa suli wa yaa amali ashaha ilayya min ad-dunya wa ma fiha yaa qawmi inni gharibun fi diyaarikum salamtu ruuxi ilaykum fahkumu fiha lii la mujj way di ay way yoo xam ne yu siiw yu amul morom la mu yëkkati boppam ba jëmee ko ci asamaan mu ne yow sama borom dama tumuranke ci say jaam tudd la nag moo gën a tumuranke ci man waaye nag ku tumuranke dafay tapp jëm ci ku tumuranke lii la mujj wax gis nga ko tamit Abi Bakar an-Nabilisi borom xam-xam bu mag boobu ànd ak ngëneelam laag xam-xamam baag jubag gaag ragal yàlla gaag génne nañ ko xar bu yóbbu ko Misra seede na moom kàccoor la te ànd ak loolu moo doon buuru Misra ci borom xam-xam yi waaye terewut lu ne wax nañ ko naan dafay jàngal Alquran ci lu dul settantal ak ci lu dul ragal yàlla bay daggaloo xolu nit ñi te fekk bu ko daan jàng dafa ko daan jàng ci settantal ragal yàlla ba xol yi mënatuñ koo muñ ñu ne ñu jël ko tuumaal ko wax ci moom wax ju bon. noonu ngay fekk Abdul Wahab Ash-Sha'rani mu mag moomu solo woon na moom tamit noonu lañ ko sonalee lu ne ngi def ko ku mel ni Imaamul Ghazali dañ ne xéeféer la wax ci moom wax ju bon lakk téeréem ba Ihya Ulumuddin ka ko lakk dafa tëdd ba guddi gént yonent bi di ko dóorlu ba mu xëyee yaram moom wa def ay néwi xam nga ne kooku xaw nañ koo ray de mu mujj wutaan ndoxam wurus di bindaat téere ba Abi Madian al-Maghribi tuumal nañ ko ne kàccoor la génnee ko dëkkam ba di Buja Yata ndego yóbbu ko Tilimsaan ba foofa la deexee say ko Abal Hasan Ash-Shazali mu baax moomu gis nga ko tamit borom Hisbul Bahri génn nañ ko Maghrib ak mu ànd ak mbooloo xam ma ñi bind ki nga xam ne moo doon Atfin Askandariya wax ci moom tuumaal ko wax ju bonne ab kàccor la mooy tandikul ngay dajeeg moom pour di ko ka dawloo naka noonu tamit Izzuddin Abdus Salaam wax nañ ne ab xéeféer la comme ni ñu ko waxee suñu mag ñi ba xoote congrès bu mag pour ngir a xas ko xirtal buur ba ca kawam Tajuddin As-Sabaki mu baax moomu seedeel nañ ko ne xéeféer la dafay daganal sàngara ak liwaat ñi wax ju bon ci moom yóbbu ko ca lu ne ñi wax ko weddi ko tabaarakallaahu lu ne ñi teg ko ca deram ba ta fekk dara amu ca naka noonu ngay fekk gaa yu baax yu tedd yu mel ni Abdul Wahab Ash-Sha'rani waxoon naa la ko boo demee ki téere bi ñu tuddee fil uhudil muhammadiya mu ne solo na ma Seydi Aliyu Xawaas ne benn borom xam-xam diisu woon na ko pour xaji ci ati beekoor yi mu ne ko bul tukki toogal su ko defee waaye yow daal dem di xaji gënul ci yow waaye gis nga ko ba mu tukkee rek wuteeg moom dem ba Makka mu fekkee fa benn xutba benn waay taxaw ne yéen waa Makka seen jumaay tay ji neen la waaye kooku lu ne daj na ko ca wax jooja waaye wax ju gudd la naka noonu Cheikh Abdul Wahab moom tamit lu ne daj na ko kon daal dama bëgg a wax ne daal gaa yi yàlla yile lépp luñ leen wax tey ñii di leen ko wax ña leen meññoon démb wax ju ko gën a bon wax nañ leen ko xoon ñi muñ yàlla dëgg ca yéege leen ñi leen di wax ju bon yàlla jaaree ca yéese leen
kon nag amul benn borom xam-xam buy jëfee xam-xamam ak fu mën a ne lu dul yàlla dana xiirtal ak saytaane mu bon mu de iblis ca deram ba xam ñu koy kawtee te am na ñoo xam ne seen der ya ala kulli haal ku ko laal yàqu kenn mënu ci dara su ko defee kon nag tuddal naa la ci ñenn waaye gaa yooyu mënuma la ko wax loolu nag mooy wàcc ci di ñëw ba ci Seydi Ahmad Tijaani nii kàddu gu bon gu sa xel daj wax nañ ko Seexu Tijaan démb ba muy dund mu génn àdduna ñu kontu di ko wax ba bis ni ki tey lum déggut amut ci kaw suuf moo tax Ibnul Arabi ba ko yàlla wanee donte seen diggante ñoom ñaar ay seeka la fa dox mu ne gis naa ko muy koo xam ne ku ñu nattu la ku ñu nattoo bëri ay noon la kenn mënu ci dara kon nag yàlla mi le ku ko gëm nga dëgër rek far force da nga sonn da nga dégg lu ne da nga dajeeg lu ne loo dajeeg nag muñ ko rek ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne ashadu nnaasi azaban yawma alqiyama aalimun lam yanfau ilmuhu ko ngay dajeeg ci gën a tar mbugal ci nit ñi yawmal qiyaam mooy borom xam-xam bu jëfeewut xam-xamam ba borom xam-xam boo xam ne xam-xamam ba jëriñu ko dara Mujaahid mu ne jëlee nañ ca Ibnu Omar mu ne annahu qaala laa mu ne mu wax loolu tamit ñu jëlee ko ci yonent bi kon nag wa man qaala innahu aalimun fekk huwa jaahilun loolu la Tabaraani yu moom solo kon nag loolu mënul ñàkk boo ko defee kon nag yonent bi dafa daan wax ne de leen teral borom xam-xam yi fekk jaxasuñoo buur yi buñ jaxasoo buur yi nag ala kulli haal su boobaa ñoom ak ñoom a xem rek di lekk seeni lekk yi war seeni waruwaay yi su boobaa nag ñoom rek ñoo xem waaye gaa yi yàlla yile nañ bàyyi xel ne seen jëmm ya yàlla ko tooke ku leen laal xalku ndax première alkande gi mooy yàlla dafa laa déclaré guerre ay yaa jàng hadis ba hadisul qudsi la yonentu bi ne yàlla ne man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb am na riwaaya bu ne faqad barastuhu képp ku ne sama gaay yàlla yi ku ma ci weddil kenn man yàlla déclaré naa la guerre te xam nga yàlla ku muy guerre rek doo mucc boo amul sens sax ñu bokk ak yow duñ mucc te yàlla kat li waxam di bari hadisul qudsi yi yëpp benn yoon la ci takk guerre mooy ki bañ gaay yàlla yi waaye tamit alquran li muy rëy benn yoon la ci takk guerre mooy lekkati riba yi ne fa'zanu bi harbin minallahi wa rasulihi waaye bul jàpp ne ñaar lañ kenn rek lañ képp ku yàlla xiirtal ci lekk riba ba moo lay xiirtal nga bañ gaay yàlla yi gaay yàlla yi ku leen di bañ mënatoo dundee lu leew lu xaraam rek ngay dundee luñ la financé mu war a jëm ci jaami yàlla yi nga def ko ci sa biir bàmmeelu biir bi kenn rek nga mujj nga lekk ba sa koll bi tiim la dootoo xat sa tànk yi bu ko defee nag comme xas nga leen bañ dootoo teqalikoog jàngoro de dootoo teqalikoog tamit jënd ordonnance de ba ngay dee maa la ko wax ak loo bari xalal doo teqalikoog faju gi de heure bu nekk yaa ngee dem bitim réew wala ngay dem ndàngam di seeti sa yaram rek xam na ñoo xam ne ku leen xas bañ dootoo wérati ba ngay dee kon nag gaa yi yàlla yi bañ leen xuuru am na ñoo xam ne ku leen bañ mbugal yi ma bëgg a wax moo lay xaar kenn mënu ci dara bi ci njëkk dalay yàlla njëkk a xeeñ mooy rocci caf ngaak jaamu yàlla ci sa xol bi da nga jaamu yàlla carrément waaye biir jaamu yàlla ga dootoo ca amati caf nga te xam nga jaamu yàlla boo xamatul caf nga rek dara desatu fa da nga julli guy daane nit ñi ci rafetal ba ko julli sa kanam sax dana ko sa julli gi baaxul sa julli gi nangam waaye nag sa julli googa yëgloo ñu ko doon julli sa gannaaw lu bari yow mi ko julli yëgoo dara kooku mooy première bi nga jàng alquran juy daane nit ñi ci rafetaay waaye yow mi ko jàng yëgoo dara caf nga ga
dem na muy xalaawatu taa xalaawatul ibada moom la yàlla njëkk a xeeñ muy benn. kon loolu rek waroon naa tax nit ñi bañ a bañ gaay yàlla yi caf ngaak jaamu yàlla la yàlla xeeñ muy bu njëkk bi. waaye timit gaay yàlla yi boo leen bañee nga jàpp ne yow ko xam-xam nga yàlla day rocc ci barkeeb xam-xam ba maanaam sa xam-xam du xam barke da nga yore xam-xam bu dul jeex waaye kenn du la ko laaj sa jabar ji nga nekk sax du la laaj masala waaw xam-xam daal kenn du la ko laaj su ko defee nag kon xam-xam nag dëgg-dëgg wala buñ la ko laajee tamit yàlla lay xiirtal ba doo jëfandikoo xam-xam te xam-xam buñ ko jëfandikoo barkeetu xam-xam bu ñuy jàng di pelantu rek moo fay nekk waaye bu ñuy jëfee mu mën a am ak jeexital ci xol yi mën a am ak jeexital ci sa cër yi la yàlla yi rékki du fa nekk ak dootul amati. waaye tamit gaa yi yàlla yi ku leen bañ yàlla dana xiirtal mocc ci yow ixlaas mooy sellal lu ñuy tuddee jaamu yàlla goo xam ne bu ca sellal xasee jug dara desatu fi su ko defee nag ngay jaamu yàlla goo xamut ixlaas te loolu nag yàlla ñu ci yàlla musal ak jaamu yàlla boo xamatul ixlaas dara desatu fa moo tax nag mu jara daw su ko defee nag kon moo tax lu jara baxi xel la boo demee ca futuuxaat dafay wax ne iyaakum wa muaadaata ahli laa ilaha illallah fa inna lahum min allahi taala alwilaya alama fa hum awliyaullah walaw axta'u wa jaa'u bi turaabil ardi xataaya laa yusrikuuna billahi shay'an fa inna allaha maanaam yulqi jamiahum bi misliha maxfiratan kon nag te wa man sabatat wilayatuhu xarumat muharabatuhu boo demee futuxaatul makkee mooy wax loolu mu ne mooy tandiku leen noonoo gaay yàlla yi dañoo xam ak garaat boo xam ne yàlla leen ko jagleel de gannaaw biñ bokkee ñëpp garaat am nañ seen garaata bopp boo xam ne dafa wuteeg nit ñi léegi-léegi mën nañoo sol mbubbam luy mel ni koy mooy yàlla fekk boo xamoon baati ne loolu lam ëmb luy defar la yaa xamul rek mun na képp ku yàlla may wilaaya xeex ak yow wala ji jéem a jëflante yow jëflante bon loola lu bon la dafay nekk lu bon a bon kon nag mu ne nañu daw loola ba ko defee tamit kon kii gaay yàlla yi dafay xeñal li leen lépp dafa koy waral kon nag nañ leen di daw waaye tamit gaay yàlla yi noonoo leen dana war a ñu dàq la ci pays ba ni yàlla niñ dàqee woon maawul aynayni mu baax moomu nim ñaanalee woon Xadir di ibnu Mayaaba ne ko abadaka allahu an hadarati yàlla na la yàlla dàq payam ba loola tamit dafay waral gaay yàlla yi boo leen noonoo sa turu mën naa siiw fii fekk na effacé nañ ko ca xadara ba bu ko defee rek foofa kenn xamul la fa te xam nga foofu bu ñu fa effacé sa tur rek lépp yàqu na ba ca tegu tamit gaay yàlla yi ku leen bañ Abu Abdullahi al-Qurashi mooy wax ne man baxada waliyan lillahi duriba fi qalbihi bi sahmin masmumin walam yamut hatta tafsuda xaqidatuhu wa yuxaafu alayhi min suu'il xaatimati mu ne gaay yàlla yi ku leen bañ wallahi ci wàllu yàlla yi yàlla dana sadda ki sa xol bi tooke guñ maanaam fett guñ tooke fett goo xam ne du dañ doo teqali ko moom ba mu yàq sa pas-pas bi yàqu nga dee am mujj gu ñaaw te xam nga nag mujj gu ñaaw lu dara daw la li gën a gaaw ci yóbboo nit ki mujj gu ñaaw mooy bañ gaay yàlla yi boo leen bañee man ngaa dem bay dee ñi rékki sa gëm yàlla gi ñi sang la jullee la foog ne ab jullit lañ ko def fekk démb moom la xoon waaye tay nag xéeféer la loolu Xasaali yi wax na ko boo demee tamit Zakariya al Ansaari yi dafa wax ne maanaam al i'tiqaadu saniatun wal intiqaadu xirmaanun mu ne fas li yàlla may gaay yi loolu nag kii bu rëy la jëf la bu rëy waaye nag jéem leen a contre
ak xeña la. imaamu Shafii dafa daan wax ne weddi gaay yàlla yi bànqaas la ci nifaaq al inkaaru far'un nifaaq mooy bànqaasam naafiq musa naa ne ko déedéet mooy aynul nifaaq sax gaay yàlla yi weddi leen mooy jëmmi naafiq carrément te innal munaafiqiina laa yafqahuun saa yoo weddee gaay yàlla yi bokk na ci li la yàllay xeñ mooy dootoo xam ak dégg jàng xadis yi lu jeex déggoo ca dara jàng xadis yi déggoo ca dara di ko firee lu ko taxu tëju ndax dootoo xamati dégg boo demee ca Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani dafa wax ne munaafiquuna yi law lam yunkiru ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la amanu bihi zahiran wa batinan mu ne munaafiquuna yi suñu weddi hutoon yonantu bi wallahi danañ gëm yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu waaye weddi gi ñu weddi yonantu bee tax te weddi nekk jëmmi nifaaq Shaafi'i yu ne mooy bànqaasu nifaaq moo tax yàlla xeñ leen gëm yonantu bi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu Sayxu Junayd yu dafay wax ne man qaada ma haulaai alfuqara wa xaalafahum fi cheyin mimma yataxaqaquuna bihi nasaa allahu minhu nuur al iman mooy Sayxu Junayd yu nee na gaa yi yàlla yile képp koo xam ne ngaa togg ak gaa yi yàlla yu baax yile weddi leen nga xuuteeg ñoom ci lu dëggu lañ ne yàlla dana nocc leer ak gëm yàlla ci sa xol te loolu nag bu ko yàlla xasee nocc ci yow rek nga dee ci kéeféer kenn mënu ci dara kon nag boo demee tamit tabaarakallaahu boo jàngee manaqibu Cheikh Abdul Qadir al Kaylaaniyu ci asaanid yoo xam ne mutaaddida ñu jëlee ca yenn ca sa abi Saïd Abdullah ibn Muhammad at-Taymi as-Shafi'i mu ne man dugg naa maag benn waxambaane Baghdad di sàkku xam-xam fekk na fa booba ibnu Suqa booba mu ngi ànd ak ñun mu soxlawoo tabaarakallaahu ci nazamiya booba nag maanaam ñun dañ daan jaamu yàlla di siyaara ji gaa yu baax yi booba nag nekk na foofu ca Baghdad génn góor guñ daan tuddee xawsu dafa nekkoon koo xam ne dafa daan feeñ ci jamono ju ko neexee léeg-léeg mu nëbbu doo ko gis ma jublu nitu yàlla la woon ma jublu dem siyaara ji ko maag ibnu Saqa booba nag Cheikh Abdul Qadir booba waxambaane la woon ibnu Saqa booba ñu nag moom ngi nekk ci yoon ma koy laaj loo xam ne xamul tontu la waaye nag fa qultu ana asaluhu an masalatin fa anzuru ma yaqul léegi ma laaj ko ba xam seet lam cay wax léegi nag Cheikh Abdul Qadir ne maa ngi muslu yàlla di laaj dara boo xam ne nekk na suñ kanam koo xam ne maa ngi xool barkeeb gisam bi bañ toogee rek gisatuñu waaj loolu karaama la dafay nettali rek ci may yàlla may bitu yàlla kooku kon nag ñii ñëpp yàlla moo leen may moo tax boo leen weddee rek man nga am ak yàqule bu garaaw a garaaw a garaaw te doo ko yëg te gis nga weddi balaa mën a xam di dagan dafay nekk ci masalatu ijmaahiya masala moo xam ne borom xam-xam yëpp dëppoo ne nii la waaye xaala ju am xiila kenn warta weddi boromam bu la dalee rek nga torox bul fekk nit ki ñu julli tàkkusaan mu julli ñaar rakka xaala la waaye julli tàkkusaan ba pare nga ñàkk julli ñaar rakka xiila la bu kii defee kii bul ko weddi ak yeneen ak yeneen ak yeneen bul fekk mbooloo ñuy tudd yàlla moo xam ci wasifa moo xam ci jumaa da koy weddi te loolu nekk lu sax ci sunna yow boo ko xamut te nga maandu rek te nga dem seet la ca imaamul Kasali wax ci mbooloo mu tudd yàlla mu koy nire léegi mbooloo mu yore pikk tiim am montagne kenn ku nekk di gor ndax xol yàlla fa koy nire léegi doj sur ci alquran montagne nag bu nit ñi yore pikk tiim koy gorondoor dana gaaw a raasew lii la ko gëm te yow ma koy weddi mën naa xam yaa ngi am ñoo yóbbu Màkka yore sa rajo bu ndaw boobu dugg ci kaar di wax labbayka laahumma labbayka mbooloo di la tontu ay góor a nga ci ak ay jigéen kon nag loolu labbayka laahumma labbayka jooju nga yëkkati ci kaar wala nga yëkkati ko gaa yi topp la nga jëm Arafa lu ko xuute léegi mbooloo mu daje di tudd yàlla bu ca ne yonent bi def na ko boo ko xamul rek maandu ca ki ñu ko indil lu leer la wax dafa ne lu ma leen waxati mbu ñu ne maa ko wax peese leen ko sariya bu dëppoo suma wax bu dëppoo waxuma kooku naxut kenn
yow nag bu waxee poids boo mënta peese bàyyi ko fa bu fekkee dafa wax tonne yow sa poids bi nga am liibar la te nga ko faa bàyyi ndax nga am jàmm. kon nag gaay yàlla yi bu leen weddi ci lu dul masalatul ijmaaiya weddi daganul nga koy def ko bokkut ak jamono ki ngay weddi deena bu yàgg liñ lay wax ci moom dañ la koo nettali sax mën naa am xamoo ko daganut kon nag weddi koo bokk ak jamono te la nga koy weddee nekk masalatul ijmaaiya yooyu yëpp dafa am te xam na ci masaayil yi boo demee imaam Soxraani ma ko tabaxaat lu ëpp 400 xam-xam yoo xam ne tur ya sax ku dul waliyu boo xamul caf ngaa boo musul ci kaasu wilaaya xamoo tur ya waxuma la xam-xam kon nag ñi lay ñëpp ay gaay yi yàlla lañ ñi leen doon jéem a toroxal ñëpp di def lu bon ci ñoom mu ginañ torox ñii yàlla rikk na seen gëm yàlla ga ba ñuy dee ak kéefir lañ ñii xam nañ mujj bu ñaaw xam nañ ñu dee lu yàgg xamuñ leen ba seen jëmm ya yàq xam na ki ñoo xam dañ leen a mujj lakk xam na ki ñoo xam ne yàlla leem seen fan ya kenn mënu ci dara xam na ki ñoo xam ne yàlla gotti seen barke ba xam na ki ñoo xam ne ba ñuy dee teqali ko nag jàngoro juñ dëkkaaleeg xam na ki ñoo xam ne mujj nañ mbooloo mu dem yàlla réeki caf ngaag kii ci ñoom bu ñu wax sax ni ngeen a noppi leen kon nag yii lay yëpp nañ ci bàyyi xel xam nga gaay yàlla yi ku mel ni tabaarakallaahu weddi leen wóoru demal nga laaj ka doon weddi Ibrahima Dasuuqi yu mu baax mooma di ko wax ju bon Ibrahima Dasuuqi yónnee ko ay abyaat rek roof ca ab secret waajay jàng abyaat ya ba yegg ca benn bayti rek fett nga génne ca jam ko ci xol waaja dee fekk dafa bind ne sihaamul layli saa'ibatul maraami ida wutirat bi awtaaril qusuu'i yuqawwimuha ilal marma rijaalun yutiluuna sujuuda maa rukuu'i waaye ba mu heggee ca ida awtarna summa ramayna sahman fa maa yujji taxassunu bi duruu'i fett génne ca dugg ca xolu waaja mu dee demal nga laaj ka doon contre Ahmad Badawi nitu yàlla ku mag kooku fam toog la toog rékki gëm yàlla ca waaja rékki xam-xam ci moom waaja dem fu ne amul ku ko mën a delloo mu ñëw raam ci moom mu delloo xat ko demal ca téere bu ñu tuddee Kasfu Nuur nga seet la ci Cheikhu Abdillahi ibnu Seynil yaa bëri yu nettali ne dafa jàng génn guddi taalifu Abil Qasim ibnu Ahmad ci delloo bi mu dellu ci xasaali ba mu doon delloo xasaal dal ci kawam waaye dafa ko jàng rek mu jiggumba mu sujjoot ca diir ba toroxlu gën ci yàlla ne dootul jàngati téere bi yàlla delloo ko bët ya mu door a gis jàng téere ku dal kaw nitu yàlla rek xam na ci gaa yoo xam ne seen téere yañ wax gaa yu bon yi waxuma la ñoom ña ko def waaye yow ma ca kontaan di ko jàng sax yàlla mën naa demee sa leer ak bët bi baa mu demee sa leeru xol bi lii moo dal waa ji demal nga seet a cheikhul faqih xayru diin aramliyu alxanafiyu lam wax ne leen na ci way weddi ñi dafa gént fekk dafa dal ci kaw wali yàlla mu gént yowmal qiyaam taxaw ñi sampu tabaarakallaahu ay doj yoo xam ne riyaay ga kenn xamul ñu mu toll tàngal ko ci ndox maanaam ay bool kon ay bool ñi tàngal ko ci ndox ba mu tàng jël ko moom mooma doon weddi gaay yàlla yi di ko ca nuural ñu naan ko qaala allazina yunkiruna ala ibnul arab wa ibnul farid mu ne mu gis gaaya ne leen nëkk ci ay ndox ñu ne ko kii moo doon weddi ibnul farid kii moo doon weddi ibnul arab yi di ko tuddal gaaya kon nag weddi gaay yàlla yi wóoru seen yàpp wa yàlla ko tooke ku leen laal al kenn mënu ci dara am na ñoo xam ne ku leen laal al soo bëggee torox rek laal leen boo leen laalee al su ko defee kon nag bàyyi leen ci xel Abu Hamid al-Ghazali mos naa jug fekk na booba mooy waaje ko contrôle laa lay nettali si la ko waraloon benn bis
ndeysaanam fuqaaw yi dañoo daje di xool pour dogu ngir lakk téeréem ba benn bisab àjjuma seen daje ga nag pour def loola bisu alxames la xoon bañ demee ba guddeeg àjjuma ga rek Abul Hasan gént ci nelaw ne daal dugg na ci buntu jumaa ji lu dugg ci jumaa ji comme na mu ko doon defee mu gis ca koñu jàkk ja leer Yonent bi taxaw Abubakar taxaw Omar ibn Xattaab taxaw léegi nag ñoom ña nga toog Abu Hamid Xasaaliyu taxaw téeréem ba ma nga téye ca loxom ba Ihyaa Ulumuddin mu ne yow Yonent bi ñii de kii de moo jug di xuloog man pour bëgg a lakk sama téere bi mu buuf ci bëtu woomu Yonent bi diree ko ba mu hegg ci Yonent ba di raam ba hegg foofu jox ko téeréem bi moom Xasaaliyu ci gént gi mu ne ko Yonent bi xoolal lii ñuy wax ne maa ko bind te ne bidaa la dafa wuuteeg sa sunna si waaye de ba ko Yonent bi xoolee ne ko ñii de la ca ne ñàkk a xam rek waaye de ka ko doon def de jigu ko de dafa tëdd rek ba guddi mu gént ne gis Abubakar ne summi leen ko Umar ibn Xattaab ne summi leen ko ñu summi ko dóor ba muy bëgg a dee mu ràmmlu ci Abubakar gannaaw juróomi yar ya faale ko di ko dóor ba muy bëgg a dee ba muy xeewoo rek fekk na yaram waa nga fees tepp ak ay tarak xam nga ne xaw nañ koo rey kon nag gaay yàlla yi ku bind ci ñoom fii ngay mujj ku wax ju bon jëmee ko ca ñoom tamit fii ngay mujj te lii lépp mu ngi fees tepp ci téere yi boo ko jàngee rek gis ko kon nag nañ leen gën a xormaal te fonk leen suñ gaayu tedd yi le buñ dul nitu yàlla xamul nit waat naa ci yàlla Seexuna Tijaan la maam Xalifa waxoon ne bu dul wëliyoob yàlla xamul wëliyu wilaayatu Seyxina Tijaanil afdali in lam takun fa laysa lillahi wali waaye Seex Umar Fuuti bu dul wëliyu yàlla xamul wëliyu Alhaji Abdoulaye Niass bu dul wëliyu ak Seydil Haaji Malik yàlla xamul wëliyu Xaadimu Rasul bu dul wëliyu yàlla xamul wëliyu ak gaayu tedd yu mel ni ñoom kon nag nañuy bàyyi xel ci gaayooya xormaal seen jëmm yi xormaal lu baax lu tedd liñ fi bàyyi te ñu jëm ci sukkandiku waaye nag bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy tibbee ci mag ñi te duñ tënku ci mag ñi ñoom tamit liñ yàq dafa bëri di tibbee ci mag ñi rek bu ñu wax nga ne mag ñi yaa ngi tibbee ki ñoom seen xam-xam ya di tibbee ki ñoom seeni leer ya di dund ci seen barke te nangoo tënku ci seeni njàngatal du la jëriñ dara keneen ki nag moom dafa maanaam kii dafay tibbee ci mag ñi te tënku ci ñoom kii nag dafa tënku ci mag ñi te du tibbee ci ñoom ñaar yëpp benn baaxu ci bi ci baax daal mooy di tënku ci mag ñi tibb ci ñoom boo ko defee rek bokku ci ñooy jëriñu bu baax a baax suñ mbokk mu baax ma docteur Jamaka mu daan waxee waxin wu foor woowu muy waxin wu xam-xam solo kon nag lu jar a baaxee xel la nañuy tënku tey tibb ci ñoom kon nag nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax suñ ko defee rek danañ mën a texe tey mën a texe ëllëg Ibnu Labaan laaj ko ba mu dalee ca kaw maanaam ba mu dalee ca kaw góor ak yàlla gu tedd ga Ahmad Badawi fa mujj laajal shaa'ir ba daloon ca kaw tabarakallahu Ibrahima ibnu Adham fa mujj gaay yàlla yi nag ay xaaj lañ boo demee ci ñoom dafa xam ci wëliyu yàlla yoo xam ne boo dalee ci seen kaw duñ la xaaree suba moom daal saa yoo yëkkatee kàddu gu bon jëmee ko ca ñoom mbaa nga yëkkati jëf ju bon jëmee ko ca ñoom torox léegi mbaa nga dee léegi du manta muñ de am na ki ñoom ñoo xam ne seen may foofa la hegg waaw imaamu Sahraani mooy wax ne
in maanaam min al awliyaai man laa yataxammalu shay'an min al adaa lahu wala li awlaadihi wa ashaabihi laa xayan wala maytan bal yaatibu kulla man taarada lahu bi adan xiiratan lil xaqi tabaraka wa taala mu ne gaay yàlla yi xam ne ki ñoom ñoo xam ne ku dal ci seen kaw mbaa nga dal ci seen kaw njaboot mbaa nga dal ci seen kaw taalibe moo xam booba ñoom dee nañ wala ñu ngay dund ca saasa la la yàlla yi wan boppam nga xal ko léegi xam na ki ñoom ñoo xam ne tamit wa minhum man laa yusaamihu ahadan minhum walaw bi kalimatin bal yasalullaha taala ta'dibahu bil amraad mu ne am na ci gaay yàlla yoo xam ne nag mënuñoo muñal kenn dara kaddu gu bon sax boo ko jëmee ca ñoom mbaa nga jëmee ko ci seen njaboot ñoom ci seen bopp yàlla moo leen di may mu xiirtal feebar bu bon léegi ci sa kaw xam na ñoo xam ne waat naa ci yàlla booy dal ci seen kaw rek feebar dugg la loolu kay luñ xam la ci suñu réew mi wala mu fekkoon la nga falu da ngay folleeku ca saasa nga génn mujj nekk koo xam ne ku torox la nekkatoo koy mën a muñ duñ maanaam ku lay mën a muñal ngay xaarati fii ak nangam xam na ñoo xam ne ndeysaan seen martaba dafa lewet man nga leen a tooñ lu yàgg door koo gis xam na ñoo xam ne nag ñoom sax man nga leen a tooñ yu métti mais doo ko gisagum fii ci àdduna yàlla dafa la koy dencal ba àllaaxira mu door laa mbugal ci man aadaa lii waliyan faqad aasantuhu bil harb kon nag yëpp dafay dugg ci li alquran ne wa balawnaahum bil xasanaati wa sayyiaati laallahum yarji'uun lii lépp ma wax la ci aaya yooyu la génn ñi ko mën a firee ñi ko mën a taawil xam nañ ko ñi ko réeree nag réeree nañ ko kon nag nañuy bàyyi xel ci gaay yàlla yi bu baax te gis nga gaay yàlla yi am na ñoo xam ne ndeysaan dañoo laa biir bu yowmal qiyaamee sax ñi leen doon tooñ la ñuy njëkk a ram ki nga doon rafetal jëmee ca ñoom noonu la leen yàlla defal am na ki ñoom ñoo xam ne maanaam wa qad balagana anna min axlaaqil aarifin yowmal qiyaama an yabda'u bi shafaati fi man kaana yu'thihim fi daari dunya qabla shafaati fi lmuxsini ilayhim wa dalika li anna almuxsina yasfau fiihi ixsaanahu wal musii'u yuaqibuhu llah bi isaatihi mu ne ndax ki nga xam ne day rafetal mën nañ koo ràmm ci rafetalam kii ñaawal nag yàlla dafa koy mbugal ci ñaawalam déglu loolu nag bàyyi ci xel kon nag fa hum yabda'uuna bi shafaa fiihi karaman wa futwatan hina qadaru wa afaw kon yii yëpp dafay xam ci ñoom kon ñoom imaamu Saafili way wax mu ne gaay yàlla yi ku ci say leer mat nga laab ci say sekkare lépp mel na mel foofa rek fokk yàlla dana am ñum xiirtal dal ci sa kaw di la lor ci kàddu mbaa ñu lay lor ci jëf mënta ñàkk kon kontur leen dafay tegtale seen ak mat wax lu bon jëmee ko ca ñoom dafay wane seen ak mbaax waaye nag yow ñu ko def du la jibde kon nag ñoom ay xaaj lañ xaaj yooyu yëpp nag jar nañoo bàyyi xel bu baax a baax tey mooy tandiku kon nag weddi gaay yàlla yi dana demee caf ngaak jaamu yàlla weddi leen dana yóbbu ki ci gàtt fan weddi leen dana demee xatag wërsëg weddi leen dana demee barkeet dund weddi leen dana demee barkeet man-man weddi leen dana dem yàlla sadd la fett buñ tooke ci sa xol mu yàq sa pas-pas ba nga dee weddi leen dana waral mujj gu ñaaw dem bay dee yàlla réeki sa gëm yàlla nga dee ci kéefir waaye tamit mujj weddi leen dana waral dee gu ñaaw dee goo xam ne kenn ku ca teg bët rek gëmmu ngir ak nawaay ga weddi leen dana waral nga dee boo liggéey yàlla déclaré la guerre dugal la safara kon yi la yëpp yenn la ci li muy waral ko nga tam xal bu mën mi ne jarut ko lu la ko kenn jaral ci moom ak muñ la mën a financé
diine jile liggéey ci nit mën na ko ci waar yu yaatu yi daanaka lu mat juróomi milliard yu tege nga ci yoo xam ne xaaju na ku mën a liggéey ci ñoom kon nag ñi nga xam ne liggéey nañ fi liggéey bu sell seen liggéey ba am ak jeexital jërëtul dal ci ñoom di leen jéem a génnee di leen jéem a kéeféeral ndax kat diine ji dugal ci ay milliards yu ci bokkut moo gën génne ci kenn ku ca bokk lu mu lay jariñ yow tamit bul nangu financé wuñ la di la bawloo rek di la utiliser te yow xamoo li xew di la bawloo rek ñu ne di la xiirtal nga nekk ku ñu xiirtal rek ci gaa yu baax yi ngay bind di jëf ak nangam loolu bu la ko kenn jaral te yow dañ lay utiliser te xamoo li xew xam na ñoo xam ne ku leen baw bàyyi baw am na ñoo xam ne fi yàlla denc ci seen leer ga bawu xaj yeggut ca waaw te baw gu ne am na daytal wa li kulli gaawin gaayatun wa nihaaya la maam Xalifa wax wa li kulli gaawin gaayatun wa nihaaya yàlla rijaali masaa'iqil addiya yooyu yëpp nañoo baw su ko defee kon nag yooyu yëpp nañ koy daw te bàyyi ko xel maa ngi koy wax ngir ak laahi biir rek ndax bëgguñu kenn yàqu suñu sañoon ñun ñëpp ñu bokk baax la te ñun ñëpp ñoo bokk réew mi mën nañ koo séddoo ñun ñëpp ñoo bokk leeru mag ñi mën nañ koo dund bu la yàlla dogalee dund loo leeri mag ñi la ngay dund yaa ko xam maandul bañ a dal ci kaw kenn bañ a bind jëmee ci ku baax bañ a jël maanaam enregistré sa audio rek wax ci la neex lu la neex nëbb sa tur lu la neex nga wax xam na ñoo xam ne ku wax ci ñoom lu la neex wallahi doo ko dagee ci lu la neex ci sa dund gi ba ngay dee man maa la ko wax kon nag yal na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir kër ñu ci boppam defal ñu naataange defal ñu barke wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbil alamin ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.